abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activer cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen di ko mën a jot ca tàng-tàng ba. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci benn secret bu ama am solo. secret bi lan moo ko tax a jóg? ku bëgg a mucc cib àtte, maanaam ko am ay jafe-jafe ba ñu yóbbu ko ci yoon mu war a jàkkaarloog nit yoon yi, muy àttekat ya ca tribunaux ya, war a jàkkaarloog juge yaak procureur yaak yu mel noonu, bëgg caa am ndam. na fekk nag mu moytu tooñ, waaw, ndax tooñ moom du gàllaaj. waaye daal képp koo xam ne day jàkkaarloog ay àttekat te nekkul ci jubadi, mu bëgg yàlla may ko ndam, na jëfandikoo secret bii ñuy bëgg a wax. waaw mbokk yi, secret bi nii lay demee. aaya bii may bëgg a wax muy fa waqaahumullahu sharra dhalika alyawmi wa laqaahum nadratan wa surura. ma waxaat ko, fa waqaahumullahu sharra dhalika alyawmi wa laqaahum nadratan wa surura. moom lay jàng ñaata yoon? ñetti téeméeri yoon ak fukk ak ñett. ñetti téeméeri yoon ak fukk ak ñett muy 313 avant jouru àtte bi nag, avant jouru àtte bi. waaw na ko jàng ñetti téeméeri yoon ak fukk ak ñett, wala avant muy dem ca fañ koy àttee, avant jouru àtte bi wala avant muy dem fañ koy àttee, na jàng fa waqaahumullahu sharra dhalika al yawmi wa laqaahum nadratan wa surura. mu jàng ko 313 muy ñetti téeméeri yoon ak fukk ak ñett avant jouru àtte bi wala avant muy dem fañ koy àttee. maanaam daal fa mu koy jàngee moom du doon ca jotaaye àtte ba, du doon ca tribunal ba. buñ demee nag ba ca bisu àtte ba mu dem ba ca tribunal ba ca salle d'audience ba fañ koy àttee, su boobaa itam nay continuer di jàng aaya bi. su boobaa nag moom du am lim. bu dee jàng gi mu koy jàng ci jouru àtte bi, jouru audience bi ca saalu audience ba, moom na koy jàng rek saa yu ci xelam demee daal nay jàng aaya bi fa waqaahumullahu sharra dhalika al yawm wa laqaahum nadratan wa surura. kon ñaari jàng la daal. avant bésu àtte bi wala avant muy dem ca jotaayu àtte bi, day jàng aaya bi 313 muy ñetti téeméeri yoon ak fukk ak ñett. buñ demee nag ba ca jouru àtte ba mu dem ba ca tribunal ba ca saalu audience ba, mu koy jàng rek, mu koy jàng incha allahu rabbi. bu dee tooñut laa wax de, nekkul ci jubadi, yàlla dina ko may ndam. kon mbokk yi dañuy taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fa la njëriñ yi di gën yaatoo. jàngeen jëf, wassalaam.